Le soleil se montrait peu à peu, jant baa ngi feeñ ndànk-ndànk, mordait davantage sur l'horizon, mi ngi mat di gën a nekk ci kaw, maanaam mi ngi feeñ di gën a kawe. Mais en plusieurs endroits, waaye ci barab yu bari, il paraissait si timide, day nuru ku tooy, qu'il cherchait à s'abriter derrière les caldera géants, mel ni day wër di làqatu ci ginnaaw garab yi wax caldera yu mag yi, garab yooyu wax caldera yu mag yi de l'horizon yu nekk fu sori. kon jant bi mi ngi feeñ ndànk-ndànk, mi ngi mel ni kuy màtt ci kaw di gën a yokk, waaye ci barab yu bari mi ngi nuru ku tooy, mel ni kuy làqatu, mel ni kuy wër di làqatu ci ginnaaw garab yi ñuy wax caldera yu mag yi nga xam ne sori nañ lool. Une lueur indécise, ab leer bu ndaw, gagnait la cour, moo yaatu ci ëtt bi. ab leer bu ndaw moo yaatu ci ëtt bi. Les premiers oiseaux, picc yu njëkk yi, faisaient leur apparition, defoon nañ seenu feeñ. picc yu njëkk yi feeñoon nañ. La vie s'installait progressivement autour du solitaire. La vie s'installait progressivement autour du solitaire. La vie dund gi s'installait mi ngi fii nekk, dund gaa ngi ñëw, mi ngi doon nekk progressivement di gën a yokk nag, moom dund gi mi ngi fa nekkoon di gën a yokk li wëroon ku wéet ki autour du solitaire, li wëroon ki nga xam ne daa wéetoon, dund gaa ngi fay tàmbalee di nekk di gën a yokk. D'un coup de pied, ci benn dóoru tànk, le père Benfa, Baye Benfa, fii déngrogolé, daana leen na ci la planche dénk qui fermait le ployer, la planche qui fermait le ployer, dénk bi tëjoon ngunu gi. ci benn dóoru tànk rek Baye Benfa daaneloon na ci dénk gi nga xam ne moo tëjoon ngunu li. Il alla jusqu'au bout de la cour, demoon na ba yegg ci catu ëtt bi, s'appuyant un moment contre le goyavier, mu wéeru woon ab diir ci garabu goyavier gi, sous lequel ruminait le mouton, ci suufu garabu goyavier go nga xam ne xar ma nga fa doon sàq mi, xar ma mi ngi nekkoon foofu di sàq mi. Caressait la tête, laal na bopp xar mi, puis le dos de l'animal, ginnaawu bàyyima bi, qui vint se mettre contre lui, ñëwoon na tafu ci moom, Bélan mi ngi dee et renouvelant ma ngay noyyi. Le père Benfa était fier de son mouton. Baye Benfa bégoon na ci xaram mi. Les vieux du quartier l'admiraient. Magi koñ bi doon nañ ko xool ak mbégte. Il était bien nourri, dundal nañ ko dundal bu baax, et propre te setoon na. Il accompagnait souvent son maître, daan na ànd ak yenn saa yi boroomam, dans la rue ci mbedd mi, et ne le quittait point d'un pouce, daanu kon sori lu tolloo ko baaraam. Pouce mooy baaraam bu li ñuy wax baaraam bii nii, baaraam bi nga xam ne baaraam bu dëy yaakaar naa lañ koy wax, waaw baaraam bu dëy. doon kon sori lu tolloog benn baaraam bu dëy. Le père Benfa le caressait jalousement. Père Benfa daan na ko laal ci fiiraange, ci anamuk fiiraange la ko daan laalee, et devenait furieux, daan na mujjee mer lorsque les enfants s'amusaient à faire tinter la clochette. jamono boo xam ne gone yi doon nañ fo di yëngal keseng gi di ko yëngal, que le mouton porté au cou, keseng gi nga xam ne moom la xar mi takkoon ci baatam. À plusieurs reprises ay yoon yu bari les marchands wala boog des marchands offerts, jaaykat yi joxoon nañ Baye Benfa xaalis bu bari ngir mu jaay leen xal mi, waaye moom nangu leen ko na jaay. À plusieurs reprises des marchands avaient offert de fortes sommes au père Benfa. À plusieurs reprises ay yoon yu bari des marchands ay jaaykat avaient offert joxoon nañ de fortes sommes xaalis bu bari au père Benfa, Baye Benfa, mais elle ne voulait à aucun prix, waaye bëggutoon ak njëg gu mën a doon, se séparer de son mouton, mu tàggale ko xaram bi ak njëg guñ ko mën a jox, bëggutoon a tàggale ko xaram bi. Car l'embonpoint de ce dernier, ndax forme xar moomu, embonpoint mooy forme,
l'embonpoint de ce dernier ndax forme xar mi témoignait de la bonne chère da doon dëggal da doon seede dund gu baax dont jouissait la famille que famille Benfa bi mu amee woon maanaam xar mi baax gu baax da doon dëggal ne kër Benfa dañ koo toppatoo dañ ko doon jox dund gu baax day wane ne kër gi toppatoo nañ ko daal waaw kay foofu la page 15 jeexee.